am nañu sax ay armes waye du armes yu ñuy gis ndax ay baat la yo xamanteni bi xeyna mom lañuy baxé yo xamanteni mbiru batil la dal lo xamanteni bi mbiru batil manam mbir mu nek rek boko déggé yow bala ngay atté xamal wax ni fan la téggé xamal ndax ki ci niveau bi nga nekké lay waxé wala bo muñ ta ag ci niveau nga yam yow fi sax dégg yam tabarkallah te bañ ci commentaire lol tamit mo ki mu melni lèr na wa légui ba ci gédja way ñu nga fay dégg barab bo xamanteni mu melni ni ñi tuddé wa kara sécurité ñom dañ fa am barab bo xamanteni danaka mën na ni nit ñi dañ ko jappé comme genre prison lañuy wax ño xamanteni dañ fa yobbu ay nit di leen éduquer wala nangam wa lolu mom lolu naka la démé waaw xamna baatu prison sax duñ ko mëna utiliser ndax dem lañu nekk ci république té xeyna amna ñuy dund république ño xamanteni bi buñ déggé lolu dinañ ni ana lolu fuñu téggé waaw kay lolu may jaxal motax kon ñom pour ñun dem ñom mënu ñoo accé ñun suñu niveau biñu tollu ñun ñoy wacc fekk ci leen ngir mëna ngir li ñuy wax ñom ñu mën ko dégg du baatu prison waye centre de redressement té lolu défé na ni ku né yoon may nako ndax centre de redressement la bo xamné dañ fa yar ay nit dal waaw centre de redressement la bo xamanteni bi yoon reconnaître nako légalement constitué ñom ñu am seen ikeyit am lepp serigne bi jox leen ci ndigal mu nekk centre bo xamanteni bi dañ fay accueillir ñi nga xamanteni bi suñu borom da dogal ñuy jëfëndiko lo xamanteni bi gënul ci ñom gënul ci ñom ben ñaar ba paré yoon da ko téré ñi nga xamanteni bi tamit seen xel xeyna dafa xawa gatt wala suñu borom tek leen febaru xel ñomit seeni mbokk wala seeni wayjur di leen fa indi ngir ñafa nek di leen saytu ngir budé luñu utiliser la ñu bañ ko lalati budé yar la guñu wara def ci ñom ñu yar leen budé luñu tam la lo xamanteni bi baxul ci société ñu fexé mu denc ci ñom waye yamuñu fofu ndax dañ leen di jangal ku fa ñew bo ferul won idji di nga tambalé di fer idji bo feron idji di nga tambalé di nafar alquran di nga tambalé di jang khasida bu sa fer idji degré di nga tambalé di kurel kon defé na ni niñu ko tuddé moy centre de redressement wuyuna turam wuyuna turam wa légui fofu ndax xam ngeen ay nit ñu bare ño xamanteni ndax ñewuñu fa nek fa abdir ba paré delu nek ca lañ néwon amu ca waaw xam nga lool du meuna ñak ndax buma ne amu ca rek moy xeyna damay wax luma wërul waye man dal ñima gis ñi nga xamanteni bi ñepp ñew nañ fa bañ fa joggé wax deug yalla ku lajul seeni mbokk am nañ ci mbékté mel nañ dal nañu bëgg lo xamanteni ñu bëgg ñu mer du ñak nak ndax mbir mo gis rek dina am lo xamanteni bi xeyna moy doon exception ba ñom dañuy faral di gis señ bi ñom comme ña fay né ñoo dañuy faral señ bi difa ñew ak yoy señ bi nak defé na ni ben at ben yon ci at mi moy bis bi ki di def ñom bis bi ñi def sen fête da ko mëna tuddé dal nga xamné sen wayjuur yi ak ñoon dañ fay ñew bo sétlo ci vidéo yi sax di nga gis at mo xamanteni bi sëriñ bi démon nafa waye budul loolu bép magal bo xamanteni bi magal darul la wala magal touba ñi nga xamanteni bi sen génn jotna ñom dañuy ñew ziaré sëriñ bi bu ñewé sëriñ bi denk leen ay cadeau nga xamné buñ délo ci lañ ñi mbacké yow no mëna comprendre comme tay ji nit ño xamné da nga leen bëgg yar ci barab te yow duñ lay gis lu bari duñ lay gis mom yow sa jëm te téwul ñom ñi wara mel nañu mel lolu ku nekk dang koy xol ci sa bop rek lolu jafewul fi Sénégal waaw xam nga ñom yalla daf leena natto ben affaire ñun ñi nga xamanteni bi yalla natto ñu dara manam li nga xamanteni bi mo leen yobbu fofu ñun suñu borom dimbali nañu ndax du suñu njambaté dimbali suñu borom la ba nekkuñu ci ku ci nekk Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Nioré day def ci yow di dindi ci yow te at baat nga koy gis wa man de man lolou tamit lolou mom non lay demé ni li nga wax ni waaw xam mbokk talibé serigne bi kat budul magal magal té wonu ñepp kenn ku ci né yaangi jaar ci yoonu nga wara jaar magal touba magal daru 31 décembre la ko mbokk talibé di gis moy événement yo xamné ni bi duma ni sax woor na la né di nga gis serigne wayé am nga chance gis serigne ndax di déng rek ci 31 décembre bi mu ni vidéo lañu la ron yonné manam li nga xamanté ni bi daf koy def ci ñun muy dugg ci ñun du lo xamanteni bi day aaju ñu tek ko beut ndax poste courant bi ak fi ñun ñi ngi am courant xam nga fim jaar bari na ba ci fi waye do taxaw ne courant baangi ni da ngay seen ay fil rek kon li indi yefi ci biir la nek lool moy batine moy lu neub kon day loolu mom mbacke xana ko ñu degg ko comme ni ko waxe rek li serigne bi di def ci ñun muy necc ñun sa su nek ñukoy gëna gëm te duñ ko tek beut lolu mom defena lolu mom mom mbirum yalla la lolu xana mbir mu laq lay don lolu mom mom mbir mu laq lay don man doyna way manam degan nañ ko ci bi 31 bi mu wax ni man
suma des comédiens tamit comédien Serigne Touba la manam comédien dal comédien comédien Serigne Touba la lolou noñu ko meuna léralé dét lool moy xam nga mom budé sax da nga japp ni day comédie entre guillemets limi wax du génn ku tedd ki lolou la bëgg léral lolou la bëgg léral manam mom daraam dafa gennul Serigne Touba motax mu né suma comédien dét bam fi tuddé xaj bopam sax xajub Serigne Touba la waxon bam fi tuddé bopam gaynde yit gaynde Serigne Touba lay doon kon lepp lo xamné daf koy tuddé bopam wala ñu ngokoy wowalé du ci bëgg doon benen budul bop Serigne Touba manam lo xamantene bi ñu ngokoy woyé wala ñu ngokoy tuddé rek budé bop Serigne Touba la nangu nako ay budé bu kenen nak mom loolu mom ci ful la bop moy lima la wax légui rek né ci geejju ko téddi gi da cey nour ba jeex tak waaw dara am gennu loolu amna solo kon baké bu ko défé dinañ dem nak ci benn question bo xamantene bu ama am solo la te melni ni mbokki téléspectateur yépp aduna ñom ñëpp ñoy laaj loolu diko xaar itam ci suñu waxtaan dafa génné livre bu ñuy wax ndaxam bamba daj na fep limay bëgg laaj avant ñu dem ci livre bi ndaxam bamba daj na fep loolu question la wala dafa am lu ñuy wax directement day laaj ndax bamba daj na fep wala daf ñu bëgg wax que bamba daj na fep affirmation la ndaxam ndaxam daj na fep waaw ndaxam certe bamba est partout lolu lay firi xam la wolof la waaw lolu mom ay wolof la ndaxam sax day nangam wala ndaxam sax day nangam lotax mu ne ndaxam bamba dañ na fepp mi melni ñu gëjë gisé man la ndaxam sax day namuna la waaw lolu affirmation la du question bu muy poser ndax defé na ni réponse bi wax nako ba paré néna bamba fepp bamba partout kon du tourner wat di poser question bobu donte sax mënon na tourner wat poser question bobu ngir tontu ko ci biir livre bi ay bi mom affirmation la certe bamba est partout légui livre bobu mu bindu ko ñu gis ci tamit lu xaw doy war ñetti président yo xamanteni kenn ko ne def ci préface manam lolu mel na livre bobu kon amna valeur fimne waaw livre bobu amna valeur ak sax lu dul livre bobu ndax mom yalla dafa duggal lu mu bind rek wala lu mu laal rek day am valeur non la ko suñu borom bi non la ko yalla defé ay li nga wax légui rek don na lu am solo ndax bo sétlo ci cérémonie de lancement bi Amadou Lamine Sall ñu koy nuyu momit di soppep serigne bi di wolereem di ko bëgg serigne bi tay sonu ci biram mi ngi koy wax ndax lolu ah man de bama dalé lire livre ba légui musuma ko gis livre bo xamanteni bi ñatti président yo xamanteni bi ñoko préfacé waye ku ci nekk it da ngay xol jaar ba mu am ak mom waaw ku ci nekk da ngay xam jaar ba mu am ak mom ak li nga xamanteni bi mom def nako ci yow wala xamal na la ko ci Serigne Touba ndax ma ngi koy wax legui rek baykara bala biñu lata ñew livre bi sax waron nako indalé xeyna xel mo fatu ba tax waye bëggon nako indalé bu ko defé wan ko mbokki téléspectateur yi ñu mën ko faaw boko jukké di nga ci gis ñom ñatt ñep ku ci nekk li nga xamanteni bi wax nako ci livre bi li nga xamanteni bi wax nako ci Serigne Touba ak li nga xamanteni bi wax nako ci jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Nioré ak limu yok ci yow ci Serigne Touba waaw Ablaye Wade mom da mel ni mo ci gëna waaw président Ablaye Wade mo ci gëna ki ndax mom lam ci wax ci livre mom bari na mom lim ci wax bari na ndax day talibé bo xamanteni bi digënté mak serigne bi umpatul kenn ay waxna tamit né doonon na mourid gëmon na Serigne Touba waye façon bi nga xamanteni bi mom la ko gëna xamé non la ko gëna dundé yalla mi ngi ko dimbali mi ngi jaaré ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Nioré alhamdullah té lolu képp ko xamanteni bi yaangi am lanté ak mom lolu de mom Mbacké mom mi yombul mom ak mag mu doy ni Ablaye Wade ak nim yagge ci yoon bi mu na wax lolu moy lima lay wax légui rek di ma Cheikh Ahmadou Kara ko da melni bawul kenn xana dedet moy lima wax légui ci dimension manam yow fa nga démé sax ba défé ni yegg nga xad nga kaaba bo ñëwé day melni yow ku tédd ki mi nga xamone ak mi wax dafa melni da wouté fekk dimension bam fa tollu la kon lolu sa su nek rek moy li ma wax legui station yi dañu bari té wouté ku ci nek ak fan ci nek tuarkala lolu mbacké amna solo batay ci bir livre bi kéro ko dafa melni inauguration la koy mëna tuddé kéro ci sorano waaw legui biñu fa dajé dégg nañ fa tamit ay wax yo xamni jaaxal na tamit wa Sénégal waaw moy ma ngi djéggolu sax ci baat bi waye mu wax ni bi may nan alcool dawuma djeng waaw manam comme Cheikh Modou Kara mu jakarlo tamit wo personnalité yépp ñepp kilifa yi tok mu nan bi may nan alcool wa lolu mom yeen nu ngeen ko déggé dédét manam dégg mom duñ ko ci mëna am waaw ndax borom xam xam dañuy faral di wax né waxi kilifa wala waxi borom xam xam kenn du ci atté wu manam kenn du ko déggé rek nim ko waxé lolu mom duñ ci mëna sori waye ngir wax gi mu ko wax nonu waaw moy wané ni
ki dara lu dul Serigne Touba da ko ñorul honnêteté ak sincérité bi nga xamanteni bi mo nekk ci mom waaw té mu koy sédel Serigne Touba du lu muy neub kenn wala du lu muy lakk kenn ni mi dundé Serigne Touba ndax buy tambalé déngo ko néna da nan nongéti ni waaw da nan ya Cheikh Ahmadou Bamba nongéti ni waaw nok suñu lepp ak suñu ñepp ak suñu fef kon télécommande la bo xamné dañ koy téléguider du mom moy téléguider bopam da deug la waye mbacké li nga wax ni amna solo waye comme xam nga amna lo xamni ñaaré bu génné aduna dañ ci impliqué wu kenn ku ci nekk di wax ni wa mé Cheikh Modou Karam mom naka la mëne dajalé nit ñepp ñu ñëw mo wara waxtaan ci livre mu jéki jéki wax ni ci biir bi mi def discoursam mu wax ni man bi may naan daawuma jeng parce que lool rek déjà man sax def na ma kéman nit kuy naan ta do jeng mom yow rek légui doon nga sax ko extraordinaire man ci sama gis waaw légui nak man daaw légui man dama naan te daawuma jeng amu len ci ben façon gisin comme attend que yow mi nga xamné dom nga tay xana mom mu firil ko bopam aha xana mom kon dal faaw yu jema joté rek ci mom dal ngir mu leral moy lima la wax légui rek waxi borom dayo waxi kilifa waxi walew say du ko xam té goné du ko dégg waaw deng wax say du ko xam té goné du ko dégg kon défé na né waaw mi ngi ni kalamu lawliyaayi waaw last af xam waaw kon deng lool moy kalamal awliyaayi du luñuy waaw muni li annani ana wahum hum manam ndax man la mom la man dimension bima nekké man fofu lay mëna déggé mom dimension bimay waxé man mënuma ko xam xam nga kérok Serigne Mahfouz bimu démé TFM mi ngi ci doon léral lo xamanteni bi ci digënté Moussa ak Khoudar don ci netali ben histoire bo xamanteni bi Khoudar def na ñetti mbir yo xamanteni bi bu ci nekk da woro ak li Yalla diglé te sa yu ko défé ké day mel lu xawa jaxlé te bu ci nekk Yalla na to wat nako ndax bi ci ñëk dafa ñew néna mu fekk ap xalé mu daal di koy ray té ku ne xamna ni l'islam da téré ray donté né ñom ci loolu lañ doon dox ñu démaat ba ci biir mu daal di xar gal biñ démaaté ba ci biir mu daal di fekk kër go xamanteni bi da rafon mu daal di koy tabaxat bam juk kaw biñ démé Moussa diko laaj ana li lan mo tax nga défé ni ndax lool xawna ko jaaxal le fait que mu def ñaar yi ba paré ñëwaat défar lu baax li mu niko xalé bi yaayam ak bayam dañoo nekkon ñu gëm ay waye gëm té ma xamné mom mi Yalla da ko bind bu magoon dana wéddi té dana wéddi walé ay way juurof ma tél ko faat kon ngir ñé baña wéddi kon xam nga lool amna solo waaw muni gal gi buma ko bayoon mu dem dana lamay juur day doon lo xamanteni bi du doon lu bax ndax mën na ruur jëm ci lo xamanteni bi luy moy Yalla lay doon néna ma daal di koy xar kër gi dafa amone ño xamanteni bi suñu borom da leena mayon xewal seeni wayjur ñom ñu doon ko waye teewul trésor bi nga xamanteni bi mom la waron doon ko motax ma tabaxal leen ko ñokalit leen ko bam jëm kawani kon nga gis ne lu ci nek rek mom atté won na ci ne li baxul wala li baxna te bam ko firilé lepp do dafa doon lo xamanteni bi dafa teggu tubarkallah motax mani la kon waxe walli wi ñun nañ ci maalu ndax ñom lay walli bu xay waxan dal nga tagal ko nam ko waxe ñun lay waaw fofu batay dina fa dess ci ablaaj kon mu melni tamit comme nonu mu waxe ni bimay nan daawuma mandi bimay jël alcool daawuma mandi bon meun nañ ci dégg tamit ndax te xam nga parfois tamit nit dañuy wax ni walli wu Yalla dina laqto lu ne bam dess jigen ñaar dañ koy wax kon mu melni sax meun nga gis walli wu muy nan di mandi te teewul walli wu lay doon mais kon lool lima ci jangale rek moy ak mandute dafa am solo waaw kay fa lay bëgg waxe waaw legi mu melni kon dama ni ko xamanteni dafa lay nan di mandi meun na am ci bir nanam ak mandem teewul mu doon walli wu kon ki nga xamanteni mom day nan da du mandi koku da xana walli wu bu maga mak kon lay mujju doon lool lay bëgg wax ni waaw xamna fi nga bëgg wax xamna fi nga xana kon lol lay bëgg leer xamna fi nga selo kon man li señ bi wax leg kon bu yewon kon ñu jëm ko déggé non rek kon xana xamna bu baax xamna fi nga légui mbacké ñu ñëw ci nga manam tenue yi mi sol tout temps ak ni ñu xamé cette Serigne Touba yépp wax dëgg Yalla say bo leen gissé automatiquement ba ci yow tay ni nga solé rek ko xol té la xamné ki mbacké la ak yoy yépp
mais mom tenue mi sol tay gis na tamit ku ne diko jema roy ci lene waye tenue yi dal gisuguma ko ci roy waaw nga fokk ni tamit tenue yi bu ko ken royuko tenit ne nañ loy def lu ne bu re lu bax fo am ñuko roy net tenue kay am nañ ñukay roy ah am nañ ñukay sol bari na samay morom yu nek ay tutank di sante mbake te dañuy sol ci tenue xeyna dañu di sol tenue mi sol di genn ci dëkk bi comme mom ni mi genn ni ñi di gis ak yoy ah waaw du yaay gis bimu tambalé kala yi ñu bëré ngi tambalé di kala waaw kay xam nga yoy neex na roy mais tenue tamit nonu te wax na ne tenue bu démé touti ñeneen nakoy sol waye du mom mo koy sol te bu waxé mom dang koy xaar rek lim naan sama wax jalu musla yag dang ci tek sa bop waye manam waye jëmmi tenue lu mu ci djublu manam lan la ci mom xam nga da fay citoyen du monde bis bu set mu ñukoy fatali wax na ni senegal dong taxu ko jog aduna moko taxu jog aduna lay waxal kon defena ni li nga xamanteni bi senegalay xam nañ ko moy yere yi mi sol ni bu fekke na senegalay lay waxal waye bu fekke aduna lay waxal fa mo amé comportement wala bok image bo xamanteni bi dina wone ni mom citoyen du monde la gis nga kérok bi mu solé tenue bu rouge bi yaay gis drapeau de ki nek ci aduna bi yépp nek ci ku ci nek mou lay représenter ndax citoyen du monde la jappé bopam tenue rouge bi dama mbacké mom mo yéme lolou mom moy bop moy citoyen du monde bari na ci ay tenue yo xamné dang koy gis mu gétaru lolit yag nako wax ndax ca demb ña andona ku tédd ki tañ leen ni wowe ay nasaran meloné lu koy fitnal meloné luy fitnal sérigne bi ñom sen kilifa yi sen supérieur yi tenue yu mel nonu lañ daan sol di joxe ay ordre pour ñukay fitnal ay serigne touba ligéel na yalla yalla fay nako fimné ni seut bu sol tenue bo xamanteni diko raama ak no reni day sol lolu ñooñu daan sol wala sax mu gën ko ser gën ko valeurer des fois sax mu am or mu sol ko ba paré diko ramal wala di sante diko sante ci li nga xamanteni bi defal nako ko manam dal sante ci serigne touba dal ci ay nonam li ñu meloon ci ay nonam nañu meloon mu mel comportement bobu ba paré mo ta doon soppé da doon soppé serigne touba dal contraire on noni kon lolu kon ñu déggé ko non rek xamna ni ñu mëna jëkënte ak waxtu wi tuti légui kérok batay dégg nañ mu wax ni balay dimanche mermous bu ma fi gissati bande walu set setal bi ties fi de ni ñu gi dégg ni ku melni tala sila dem na gouvernance ma ngay set setal alioune sall bi ñi ñew légui romu nañ ko fi marché jeudi mi ngi set setal waaw te ñun tamit xam nañ ci mom wax deug yalla tamit waxtaan wax deug ci ala buñ ko dalé deug set setal moy ci armée du chrétien yek hein wala manam daan dem ci armée du julidi wala ci école yi wala ak fu mënon doon yag nañu deug ay wa kërëm di def lool kon mu melni tay ji ni bu président bi joggé ak ñepp ño xamanteni ni tay ji ay maire lañu doon ci gox yi ñi nek ci set setal bobu manam lolu cheikh modou kara ñun ndam lañ ko mëna tuddé ci ñom manam lolu naka la démé wa xam nga cheikh ahmadou kara ni mala ko waxé bi diwan bi taxawé dafa am ben credo bo xamanténi bi mom la lambo muy œuvrer pour dieu à travers les hommes alhamdoulillah ligéyal yalla ci jaam yalla yi kon lolu bép fanni dundu doomu adama rek yow dañ la ci wara gis ndaysan té xaarul lit kenn ci lenn xaarul du état du lenn lo xamanteni bi mi ngi ci xaar kenn ndax wax na ko kérok stade bi mo déggé ci discours de la nation bi son excellence don def mu wax né le 4 bëgg na mu nekk journée de nettoyage manam clean day bo xamanteni bi sénégal gëpp koy def mom mo anticiper mok njabotam ñoko jëk def demb ci mermos nga gis né bimu joxé bimu waxé lolu ndax cheikh ahmadou kara ya ñu wara diggal baykara loñu jugé ñu def gogo ñuy wax yamul do nga ci wax ñun dañ koy jëf ndax bam ko waxé demb bu ngeen xolé image yi di ngeen ci gis lu ëpp ci njabot gi donte né jour ouvrable la woon nit ñi waral liggéey waaye gis nga mbooloo ma nam tollu ànd ko sayidina ousmane mu bàyyi cheikh xadi di responsable moral diwaanu bamba fépp ànd ko sayidina ousmane borom baax di taawam ak mam thione imam ak ñoom sëñ abdourahmane ñi ci ànd ak mbokku taalibe yépp ngir jëfe ndigal loolu mu nekk acte de citoyenneté boo xamante ne bii duloongo lu ñuy doog a gis ndax ku ne xam na cheikh ahmadou kara mbacke noori na bañ ko xamee ba léegi ci loolu lay dox bañ ko xamee ba léegi bu hôpital yi télimé mbaa ñu taq mooy yónnee ñu bale ji wala ñu fompe bu armeer yi saxee ñax mbokk taalibe yi ñoo fay dem bay ko
bu mbënd mi amé am ci ay doomi adamé yo xamné ndox mi dafa nangu seen kër mbokk talibé lay yabal ñu dem jëlé leen fi fi ci pikine ginnaw ray ndamatu bari na fo fo xamanteni bi ay kër ndox mi nangu won nako té budul won ak cheikh ahmadou karamba ké noré ni ñoñu xeyna duñ déllu wat ci seen kër yoyé kon mom sa su nek rek mi ngi xol li nga xamanteni bi day jëmele réew mi kanam té du ci xaar kenn mu koy def diko défalel julit ñepp waaw nonu mbacké amna solo waye tamit batay set setal biñu gis mbacké nak mo melni xam nga cheikh modou karam nak amna ay talibé yu ëngëss la nak talibé yu yo xamanteni ma ngi djéggulu ci baat waye dañu doy waat xam nga ndax kërok señ bi ma ngi dégg ci ay discoursam muy wax ni bu ngeen dé balé côté bi président bi dëkke kërëm manam liko wër ak yoyu bu len fa djégué ndax xamna walu sécurité bé tax muy wax waye mom señ bi mom bu sañon sax bir kër président mom mën na ko balé ndax xamnañ lolu ci mom waye téwul man gis na demb ci ay image gaay mom danaka dem nañ sax ba yegg fofu ba danaka ñom ñom ci ag jotuñu ag sax ci kër gi ñom jotuñu ag ci kër gi dañu yam ci jardin bi non légui ñom bo gisé image ñom garde bi ñëwé liñ doon wax moy xam nga président dafa wara gennon tay ji ci samedi bi ngir sét sétal waye légui ñom dañ doon ñaan mbokk talibé ngir ñu bayil leen fofu tout lo xamanteni dina ko mëna barké lo dal waye xam nga buñ bayoon gaay yi mermoz gi niko serigne bi waxé non lay démé bu ma fa gis sen passeport mom mëna sax mu ñëw mom ñu ci sénégal mo la tax nak ñi xamné kon buñ leen bayé mermoz duñ fi gis bant mo tax ñu leen kon bayé leen jardin bi ak koñ bi bu ko défé ñitu réew mi bu ñëwé mëna am lo xamanteni bi dina ci barké lo non la démé won waaw ndeysaan nonu nonu baxna amna solo kon na xamna ni mbacké suñu laaj bu muju ak yeen moy manam walu zikrullah bi nga xamanteni yeen wax deug yalla dinañ len ci gis ak ni ngeen nekké doomu cheikh modou kara buy wara sikar mom xana lolou do wara jaaxal wa jamono la yaaka waaw legui nak yeen dinañ len ci gis yeen tam wax deug yalla tamit sen sikar diko faral di deglu mu nek sikar su neex nak manam yeen sikar bobu manam yeen ban mbekté ak ngeen ci am manam bu ngeen koy def manam yow buñ dul am ci len mbekté buñ dul am ci len ndax lo xamanteni bi ngay gané aduna dang ci fekk sa way jor té ba légui mu koy wax moñu ko dakk fouf ndax bu koy def gis nga ni ñeppay tagok seen sabo kon lolu dafa bokku ci ñun motax mbekté mi ngay wax ak dimension bi nga xamanteni bi mom lañuy nekk buñ koy def luddul zikru la moñu mënuñu fa yow ndaysan té ku ne xamna it né turu yalla dafa am lu mu lambal lo xamanteni bi lu ñuy yegg la té suñu borom mo koy yeggal jambi té bu la ko yeggalut rek do ko mëna yegg motax buñ koy yëkëti mu melni dañuy nekk ci benen dimension wala buñ koy déglu mu am fu ñu yobbu fo xamanteni bi loolu loolu mënu ñoo yëgale ko même bakel walu ki tamit di ngeen ci faral di yëngu comme khasside yi ni waaw waaw loolu ak loolu kat mom khasside yi comme manam ndax diko yëkëte ak yoyu nonu lay bëgg wax waaw loolu kay dañ ci faral di ki wu yalla dimbali nañ ci dañuy xorxoral rek loolu dinaay ki dañuy xorxoral rek loolu mom ndax bo sétlo ni ñi di kiwe ci zikrullah bi khasside yi non lañ ci barkelo mo xam njangum kurel wala benal wala rajas lu ci nek rek dañ ci liggeyal serigne bi da ci sakku ngeeram amna tamit ben mbokk talibé bo xam ni ñu koy nuyu de passage serigne papa ndjay bi sikkar aya so dal nga xamanteni boko tok papa ndjay kara bu ci es bokul waaw mam kok pap kara la tudd aya so dal manam sikkaram bobu nonu mom amna num la def pap kara ju waaw bobu dafa kemar bobu it wax deug yalla ñu bari sax buñ may dañ may rom naan ma aya so dal man len wa man aya so dal momako borom nako way rek ah mais mbacke yow lolou dafa melni tamit dañ lay dé parfois ñu deg la nga sikkar ko dafa am bokk talibé bu nekkon chukuri moko daan madda dang ko wayanto ton biko pap kara job non la ko daan waye waye mom dako daan madda légi nak papa bimu ñëwé mo xamna ci lako doxal and ak instrument waye mbacké lool ma ngi ñu té ma dal touti ni rek nga may ñuko ngir jëm bi Seigne Touba waaw mënul ñak waaw qawzanillahi minash shaitani wa khairil marafi aya so dan jog len de lu Musa mu tag fi Mustafa ma ñu tudde Yasin gajon na way girek ñi sa ci talif a te sax seeni bay feruñ basim fayasin subuhun way quddusun re wi so dan a bu may xel leer yi sax di palam Yasin ngalam te bon ni kon jahil dutaa
te xel leer war te yep ñaar fa yasin wallahi na ma wallahi na ah mbacké lolu contane lañ ci li mo mbacké ndax do lolu de hein ah mais mbacké mom wax dig yalla tamit sa voix bi tamit kuko deglu ni ah mbacké xana sikar de fimna ni mom aduna war nañ la ci xaar fu ne la yaakar le wala deb voix bi mo ne taxuko neex sax di waye lolu la wax gaay dima bëgg ki man le hein lolu de xana mom aduna mom war nañ ñew war nañ ko xaar bu sobe yalla deg gi kay lañu serigne bi defal rek waye wax dig yalla ah mbacké li mom neex na tamit contane nañ bu baaxa baaxa baax ci tay ji ni sa teway fi ni ci suñu émission ni la démé ci télévision Touba Allemagne TV waaw di contane bu baaxa baax ci sen tew fi wax deug yalla li mom kawena suñu ndortu han kawena suñu ndortu torop ndax té xamnañ ni sen jot ak fan yi ni ngeen nekké ak amana sëriñ bi ci liggéey gi ngeen di doxlo yu bari mayu len sax temps ngeen mo té danaka biñ la fi woyé tamit mën na am sax yañu fi jitu lolu tamit mom ñu ngi ci contane bu baaxa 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 baax di len wax ni rek sen kaddu gu muju lan lay doon jërëjëf Serigne Ousmane ñi ngi déllu waat di santat yalla bu baax di julli ci yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam di doli di santati tay kenal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diko jaarale ci suñu yakari tay ak di Cheikh Ahmadou Karam Barke Noore di la sante bu baax ci invitation bi ci émission ni la démé ndax niñ ko waxé fi lepp rek nonu la démé di len sante bu baax yeen wa Touba Allemagne TV ñi ci caméra yi ñi ci régie bi ak kilifa yi mbolem ñi nga xamantene bi ñoko xeex di len ñaanal it liggéey bi mbolem fuñ ko sentu rek ku tedd ki tégal len ko fu kawé sen ndort di santat bu baaxa baax Cheikh Ahmadou Karam Barke Noore ni diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lool té mo and ak wër diko ñaanal it mbolem naal yi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom katanal ko jox ko jumtukaay yeek lépp loo xamantene bi mooy ànd ak moom te loolu xel dal na ci ndax Serigne Touba moom bu lay liggéeyloo rek moo lay jox jumtukaay te gëm nañ ni Serigne Touba koy liggéeyloo te mi ngi ak jumtukaay li muy faral di wax rek nag chaque chose rek en son temps waaye lenn am loo xamantene bi mi ngi ñuy kii am ndax xam nañ ni lu mu dugg rek dina ci am ndam te dina ci dajé ngol Serigne Touba di sant ñëpp rek waaw di soññaat suñu bopp it tey soññu ñi nga xamanteni bi ñoom lañ ko sañ wax jërëjëf Mbacké ci ndaw ñeek fu way mëna nekk ku mëna doon rek la nga xamanteni bi moy denkanam Serigne Touba ci ñun ñu sax ci te gor gorlu ci jërëjëf Mbacké ndaw kat liko Serigne Touba digël moy mu sax ci ñub fexé sa ku xam xam sa ko xam xam ba nopi xam xam ba mu fexé ba koy jëfé bala mo jëf na am xam xam bu xamé ba paré na jëfé xam xam ba waliko surtout lool ñi nga xamanteni bi ñoy suñu ay kilifa nañ leen bayé place kilifa bi te ñun ñu nango doon ay dom ndaysan lool mum defé na li buñ ko defé rek mo gën ci réew mi waaw mo gën ci réew ñi nga xamanteni bi daal ñom la yalla def ay kilifa ñu baye leen kilifa teef ñun ñi mu def ay dongo ñu nango doon dongo ay bo bëggee doon dongo nak di lijeenti biir kilifa loolu day xaw day xaw kon Mbacké ma ngi jéggul ba tey da melni sax xamna ñu ngi won sa cadre gu mujju ñi wara taggo waye dafa melni wa régie tamit ma ngi jokk ak ñom ñi ngi saku talifu général bi waaw waaw nga am loolen ci baaxé tuuti rek waaw talifi de dafa bari xam nga dégg nga mu ni lim bind ci poème ëpp na 9999 daan ne sax loolu ñii gaay yi ñoko xayma ni rek waaye ëpp na ko te biir nañu ni ëpp na ko 9999 yoom yi wax ëpp na ko waaw waaw yow ci talifi boo ci amee loo xam ne dinaa ci indi benn kay waaw damay leeral rek ci li nga xamante ne bii moom noonu la mel ci ku tedd gi nga xam ne du xëy benn bis du xëy benn bis te bindul benn talif ci Serigne Touba loolu de moom loolu munta nekk moom dafa naa loolu kon fi ne ab liggéeyam la mooy liggéeyam wax na ko wax na ni loolu mooy liggéeyam ma ne nee na 24 heures yi dafa xat ci moom ci li mu bëgg a def ndax boo génnee li mu war a tari ci xasaay li mu war a bind ci ku tedd ki li mu war a def nangam maanaam bis 24 heures dafa xat ci moom kon kooku képp ku ko bëgg a dugal ci beneen créneau bu dul ko tedd ki rek yaa ko yàq lu ko defee ñu barkeelu taarif bi nga xam ne bokk na ci yu ñu ëpp yi ñuy jàng nga dégg ni mu ko tàmbalee maa ngi jéggalu te nga ma koo nangul ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen déggalul bismillah boo déggee di nga xam bu baax fi mu waxee waaw ndeysaan maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul ndax waruma bind ci keneen mbaa leneen déggalul maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul
ndax waruma bind ci keneen ba leneen deug nun yow mi tax may niru kenn ba dara te duma ko won ci yow rek la war di wax yow borom kun fayakun xamna di nga mako jegal ndax xam nga sama biir sayer mande da bari ba dooma bayyi ci biir dama bëgg rek ñepp xam ni ling ma defal defarey dulu kenn mën ci doomam doonu nday te du bayyi bala yalla defé xarit yonent bi def la xarit malaaka yi def la xarit yonent yépp di sa xarit yawit nga ñew ci biir nit ñi di ci tan ay xarit amna ci bay ak imam waye ya ma def xarit worna borom darul maati worna ndayan may taw worna borom ñaari leeri du ma sa xaritu daw worna borom darul maati worna ndayan may taw worna borom ñaari leeri du ma sa xaritu daw bu daw lak bu daw jek tayit bu ren ak dewen ba faw sa xarit lay don man ta deñ te du deñ du mani man rek la ndax ñepp bokk yam ci yow khadim docteur mako ñi ndax gentam nga ca yow dafa genton nga ni ko dama la bëgg def xarit bobu ma ngay jangé kër fala ko genté ca égypte motax mbacké makoy ñé ndax ku tedd ki ku mu wax li lér na ma ni ca salihina ya nga bokk ma wax li jërëjëf Serigne Touba manuma joy ci lenen rawatina poñet mi ci adina te dig nen ya jaajeufati lay waxalel kep kum mana don nit ak jinne ak malaika ñepp la war ki na don yalla ma ñepp deg ndax wax deg da ca ba ñu xamni Serigne Bamba mo gëna xoti ba mbacke li mom vraiment ma sha Allah neex na dërëm xana li de la wolof di wax naan li ci casse bi bu dee dëgg la li ci barade bi jarta set kon kay jëm ndak la dem ni deug yalla ko la deglu ni tamit nga waxe ñu xam cheikh modou grand mbacke no leni wax deug yalla bu yag ba deklir nako kay ak façon sikaram ak yoy li mom wax deug yalla mom ha li mom day melni moy li ci casse bi kon li ci barade mom di jara set kon mbacke contane nañu bu baakha baakha baax di len gëna ñaanal manam kep ko xamanteni sen generation la te fasiyene djublu ni ngeen liggéey le serigne touba yalla bu la ci kenn ëpp ndam allahumma amin lolu ñu leen koy ñaanal yalla na leen chat cheikhlu serigne touba defal leen lu kawé ndortu ci liggéey bi ngeen koy liggéeyal suñu émission tay nak mo nekone débat bi nekone l'spirituel et le temporel de cheikh modou kram mbacke no reni nga xamanteni moy di sahir sek batin bi wax deug yalla tamit yalla may ñu ñu tambale ko ci bismillahir rahmanir rahim jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu lay sant bu baakha baakha baax mbacke di la gëreum bu baakha baax di la ñaanal rek bo demé nga nuyu ñu serigne bi xamal ko ni wa touba almane tv ñu ngi koy bëggé ay soppam lañu tay ñi di sakku mu defal leen ñaan bu baakha baakha baax wax deug yalla serigne ahmad tamit sunu xarit la ay ñoom am ci na sani la nga leen ñu nuyul bu baax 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 ñu ngi sakku lolu bu baax am nañ becc trop nak mbacke ci sen teway fi ak sen émission ni la démé kon tay mu melni nak liñ doon sakku rek moy lenn lu ci ne ñu bëgguna xam nan la démé kon mu melni nak li ngeen ñu wax ni yépp mo ñu firndel ni kon mbir mi ni la démé ok jërëjëf kon mbacke ak sa jërë ngeen ñëpp contane nañ bu baax baax tabarakallah jërëjëf mbacke ok Bu neexul ci nopi tam nonu lan tel